taxoon ñu tàmbalee liggéey bi waaye it amal nañ benn waxtu war na noo amal benn ndaje boo xam ne day jëm ci booleem jëwriñ yi nga xam ne ñuy seet Kaolack rawatina jëwriñu daayira ak daara yi muy dibéer bii di ñëw ci digalal Sëriñ Mountakha ci digalal Sëriñ Babacar Mbacké fii nañ koy defee ci penc mi dimanche bi di ñëw 17 heures ci njiital Sëriñ Jili Mbacké mi nga xam ne moom la sëriñ bi te loxoom liggéey boobu bu ko defee bokk taalibe boo xam ne teew na fi rek na la leer ni jàng ci bërëb bi doon loo xam ne war koo jombale sa bopp waaw doon na loo xam ne digal la boo xam ne bëgg na bokk taalibe bi doonte ak kuréel la boo xam ne ñetti nit ñoo fa nekk ci bokk sax digal loolu day war a tuuti ci seen kaw loolu leen jàngal projet si ñëpp waaw kon nag day mel ni suñu ñaari jëwriñ yi ci ginnaaw rek war nañoo doy misaal ñu suñ xaarim ak suñ moom suñ lami bi nga xam ne saa bu ñaari fan yëpp dañ koy ànd ba mat kon nag ñu ngi tubaab bu baax ci kàddu yu guddi yi